sunu mbokk Ndey Joob ñoo ngi koy wax ni ka dalal lekkal naanal waxal alhamdulillah waaye bul yëg ni mukk wét nga ci xeex bii nga xam ne moom ngay xeex. man day du ma wax ni diw sàngam day fen képp koo xam ni ab sëriñ nga wala ñu lay wax ni waliyu nga wala ñu lay wax ni nit ku baax nga fëgg sa dënn ni maay yàlla wallahi wa billahi wa tallahi da ngay fen. maa ngi jàkkaarloog téere bi di waat ci borom téere bi nii wallahi wa billahi wa tallahi képp ku ni man yàlla laa kooka day fen. ku musa wax ci kaw suuf ni man yàlla laa kooka day fen. kun fi waxal ni diw sàngam yàlla la ki ka wax day fen. bismillah barke borom Tuuba. léegi xayawaan bii di Makhtar Gueye boo ko déggee mooy wax nga xam ne ci ay fen lay wax ak dimbalante ci bàkkaar li suñ borom doon tere wala taawanu alal ismi wal udwaani nga xam ne ci la bëgg a jàppale ndaw si nga xam ne saagakatu kilifa diine la ñoom ñu bëgg cee fenn daa am ku taxaw ne man maa yàlla kan moo wax loolu ban kilifa diine maanaam boo xam ne nii ci kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ xam wàllu wi fii ñoo wax le man maa yàlla loolu seen sëriñ dañ ko koy fekk maa ngi ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya boo fa demee nee na nit ki mën na ne man maa yàlla te du ci am bàkkaar yéen seen i delluwaay seen i kilifa di wax loolu du ngeen leen wax dañuy fenn kon kay li nga wax Ibnu Taymiya nga ko war a wax ma ngi nii boo demee nee na nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne anal xaq aw subhaani aw maa fil jubbati ilallah te loolu du ci am bàkkaar parce que bi mu koy wax ci xaal la ko waxee fala isma alayhi léegi lu tax ngeen bàyyi fen yii ci téere yi comme que nee ngeen ay fen la ba pare mu nekk seen delluwaay ngeen koy wooy seexul islam ba pare ñëw ci sénégalais yi di leen fontoo ban sénégalais moo wax yàlla laa ne sa wala ban sëriñ ci kilifa yi waxuma nag koy wax waxi mbedd man ñooñu sama yoon nekkul ci ñoom képp ku wax ne yàlla laa wala sama sëriñ yàlla la yow yéefar nga sa sëriñ bu ko gëmee yéen ñaare yam ñun loolu lañ gëm laa ilaha illallah muhammadu rasulullah la ñu suñ sëriñ jàngal dem leen téere tawxiid yi yéen kay séeri téere tawxiid ngay gis ñu naan la yàlla daa am ay loxo yàlla daa nduróog mbindeef ak xalaqa aadama fii suuratihi bu leen fontoo nit ñi bu dee da ngeen am xam-xam wàcc leen ci terrain bi ngeen débat ak sufiyanke ñu wan leen ne jàngu leen ak ku mën a doon ci yéen défendre leen alxuraan défendre leen sunna wahabis ak yahud la seen gëm yàlla baaxu topp leen sunna ay slogan ngeen yor rek alxuraan ak sunna mais ku leen dégg ni ngeen waxee amu leen xikma amu leen yar inama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq doxu leen ci ngeen di manipuler nit ñi ndaw si saaga ay sëriñ bañ noq ko ci kaso bi ngeen bëgg cee profité naan ko muñal lu muy muñ dañ ko war a mbugal ñaf ko yow mii boo ñemee kay waxal li mu wax waxut da ngay fende daa tudd sëriñ ne xaj la saaga ko yow boo ñemee waxal li mu wax comme que li mu wax comme que daa war a sant yàlla te wéetul ci xeex bi jàppale ko ci ay jeeg ngeen rek di fontoo nit ñi amuñ seen jot bu leen ñu fontoo jërëjëfe borom Tuuba